gàcce day bàyyi borom topp ma non Bougane yaa ma bett xool ko muy sonkolu Bougane niveau bi wàcc na ba 0,0 niki Bougane yow bopp bi dara nekku ci mais Bougane nu mu def ba yor télé ha ilaha illallah allahu akbar non c'est pas possible Bougane yow mënoo ñoo opposé déedéet loin de là Bougane yow mënoo opposé mënoo ñoo opposé mënul nekk loolu yow Sonko mi nga xam ne ci yoonam nga nekk nii sax yow Sonko man dama gis première dame bi fi jógee daan na yor saag yuy jar ay 12 millions mosuma gis mu yëy yàbbi ci moom amoon na leneen lu ko ñor lu dul ay jigéen ñi saag yu ñu gàttu yow kii mooy sa wujju non pare go pour opposé wu déedéet. coow li fan yi mooy sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor sac à main boo xam ne daanaka 7 millions ci francs CFA lay jar ci jamono jooju nit ñi am problème mu ordonnance. patriote yi wax leen alhamdulilahi rabbil alamin commentaire yi soxla naa ci alhamdulilahi rabbil alamin noo Bougane Gueye yaa ñàkk fayda dëgg Bougane yaa ñàkk fayda Bougane yow amoo kersa Bougane en tant que Bougane Gueye Dany ku la fekk yow ngay wax ci saag bi nga xamante ni tey moom la première dame téye non xawma lan la war a wax débat boo xamante ni xale yi ñoom ñoo koy fowee ci réseaux sociaux yi yow en tant que Bougane Gueye Dany nga ne ñaan nga yàlla ëllëg nga téye Sénégal ëllëg nga doon président Sénégal tey ngay toog di wax ci débat yu bàyyi nii ay saag bi première dame téye ay 3 millions lay jar di fen gis nga ñu lay vaar di la woon bitig bi nga xamante ni tey première dame fa lay jëndee saag ngay toog di fen di dajale di duul Bougane Gueye Dany amul fulla Bougane amal fayda Bougane ñàkk nga com Bougane doo rus Bougane ñàkk nga fayda de Bougane ku la fekk ngay wax ci ay saag bu première dame di téye lan nga war a wax mais Bougane li nga war a wax bari na Sénégal li fi nekk jamono ji ta nga war ko wax pourtant bari na de parce que li fi Macky Sall la bàyyi gars yi ñi ngi faj de mais ba léegi fajoogul am bëri na yu des parce que gars yi 7 weer lañ fi def da ngaa bëgg a diaboliser mais li fi Macky Sall la bàyyi jaaral ci loolu pour nga diaboliser ñu fi nekk mais ngay dem di wax ci ay saag yaay doole haram Bougane Gueye Dany vrai doole haram te naka ay saag ngay toog di wax yii nga xam ne man maa ngi ciy soog a wax yow li nga ci wax man moo tax ma wax ci saag mais naru ma ci woon wax ndax man yii dama xaa rompale sama bopp ngay ñëw di chef de l'opposition yow da ngaa mën a doon ndey chef de patron de presse bay doon chef de l'opposition. salaamaaleykum kumbaam ndey kumbaamu ndey dafa xew ci réew mi gaañi gis ngeen waa APR nag jox nañ leen réew mi yàq ngeen ko fi mu toll li ngeen bëgg taxaw tembe mooy tas réew mi dem leen ngeen liggéey te may nit ñi jàmm. gis nga première dame wala deuxième dame ku mu ci mën a doon dun ay baadoo la déedéet kii dafa jàng fii fa mu war a jàngee jaar université dem Europe eggale fa jàngam tekki di liggéey am fa jëkkër yàlla boole kook Bassirou Diomaye Diakhar Faye kii war naa mën a jënd saaku 5 millions wala 10 millions mu téye ko kon li muy liggéey ak li mu doon jàng lan la koy jëriñ xanaa man baadoo la bii rek man maradi peuple kese man montre bi may takk rek bëggul 800000 mais xool leen li montre bi may takk rek bëggul 800000 te tey jii su ma dee woon tey jii bu ma miraasoon dara denc ma 1 million ah kon du ngeen may nit ñi jàmm te ngeen dem liggéey lii mooy dëgg bëgguma saaga ngak parce que yu bari génn naa ci léegi mais da ngeen may nit ñi jàmm réew maa ngi dox gaa yaa ngi liggéey fi mu toll nii màggal Tuubaa gi la gaa yi tal transport bi naka nañuy def ba mu yomb mucc ayib ci loolu la nekk mais par talu ñi déedéet bàyyi leen ni ngeen terroriser deuxième dame xamoo leen ndax saag bi mu yor daaw la ko jëndoon wala daawati jéeg xamoo leen ci dara fekkoo leen fu mu koy jëndee sëñ bi bàyyi leen yàq der président Diomaye Diakhar Faye kay lu waay bañ xam ne taalibe la te nit ku simple la ku sympa la lu waay dof di nga xam ne président Diomaye Diakhar Faye nit ku yiw la nit ku sell la loolu dafa leer kon may leen nit ñi jàmm lii mooy dëgg. sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor sac à main boo xam ne daanaka 7 millions ci francs CFA lay jar. sant nañu alhamdulilahi rabbil alamin ba ma gisee kàddu yi laa sant suñu borom julli ñaari raq gën koo wax di ko gën a santaat barki alxuraanul karim sama kàddu démb mooy sama kàddu tey kii dama yàgg wax ne amul xam-xam barki alxuraanul karim amul xam-xam homme politique bu mel ni yow nga xamante ne da nga yor sa mouvement bëgg def ci politique gu Sénégal 10 ans
nga taxaw di polémique ci saagu soxnaay njiitu réew mi saag boo xamante ne yow bi soxna si yor mel ni yow saag dalaa jomm sa jabar wala jomm say doom wala jomm sa famille lan mooy saag. Bougane Gueye Dany wax dëgg yàlla dama laa yërëm Bougane Gueye Dany xoolaatal sa bopp nga xam ne yaa ngi dof te xamoo ko barki alxuraan Bougane yaa ngi dof Bougane yow mais Bougane yow yaa baa classe dëgg Bougane yow yaa baa classe non mais Bougane yow Bougane est-ce que yow amoo 15 ans di ko nëbb gars yi yow t'es un vrai gamin xale la nga quoi ci bopp ci esprit et tout yow tu parles de sac amul lay wax lu saagu njiitu réew mi sol yor loolu ngay wax ci homme politique bu toll ni yow. alhamdulillah sénégalais ki mooy Bougane Gueye Dany ki mooy homme politique bi ne dafa bëgg yor Sénégal buy polémique ci saagu borom saagu soxnaay njiitu réew mi c'est lui Bougane Gueye Dany kii mooy koom dëgg non alhamdulillah dama sant suñu borom. ba mu gisee lii dama ko sant te dañ koy exploiter Bougane yàlla na sa jàmm yàgg da ñu may contenu merci beaucoup gëm sa bopp. waa gars yi tey ñu ñëw tey si Bougane mais Bougane yow li lay booy di wax ne sa xol bi mën naa tàngal café mais loolu dëgg la quoi mais Bougane lan moo tax nga mën a fen yow saag yi di jar benn 35000 lay saag yi di jar fii Colobane bii nga ñëw foog ne yow mën nga jaxaseeg peuple bi. ak jomaay ak ay jabaram mën nga fexe ba boole ñu suñu diggante quoi fen ngay bàyyi yow Bougane ak kilifa moomul sa yi ngay def yow dama la seetlu depuis jour bi ñu tuddee jour bi ñu tuddee impôt yi ba léegi ne da nga am problème yow da ngay xëy di wax léegi tooyatul léegi da ngay wër di sos Bougane mënoo dem nga wuti micro-ondes dama nga wuti micro-ondes ndax nga noppal sa bopp balaa ngaa toog di nga toog ba sa xol bi di wadd nii nga téye ko nii te xolal doo comprendre sax mënoo tëj sa làmmiñ bii yow am nga leen a doy sëkk dama nga fay impôt saa ji 35000 ngay xëy naan ay fan yi mooy sac à main. xam nga naan da ngay wax ay xam man yow rek laa doon xaar nag. yow rek laa doon xaar tàmbali aja. sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor sac à main boo xam ne daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. génn kër gi laa wax. daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. problème bi mooy ñàkk xam li muy wax. daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. fii ku ne am na lu weer loo xam kenn du ko wax. daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. waaye du ma la déglu. daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. waxtu woo ma tontoo da ngay fen. daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. ci fen rek ngay dëkk. daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. àggu fa. daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. munoo wax benn wax mu dem. waaw kenn gëmatu la ci àdduna. waaw nga ëlbatu ko waraat ñooñu ñëpp. daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. waaw fi mooy première dame gis ngeen rond-point Sandaga la nekk duñu leen leeral ba xam moo ko fa jaay wala jaay ko am na bu 15000 am na bu 35000 waaw seen duul yi ngeen di duul naan ay 3 millions ki 2 millions ay fan la saag baa ngi nii moo ko jaay wala jaay ñu ko duñu leen ci leeral dara ndax vie privée madame deuxième dame la. daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. wayo yaay kii ko doon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar leeral yu ndaw la ñuy indi ci ñi xamut gis naa ñu bari di tëb di dal naan saagu mooy sakkasu soxnay président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président de tous les Sénégalais ñu naan ay 2 millions 1 million 500 lay jar waa léegi soxnay Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax moom day liggéey di am fu muy jëlee alalam bu ko jëlee saag bu 2 millions lu ci yoonu nit lan moo ci yoonu nit loolu lay laajte parce que Sénégal dañu bëgg jël ay wax waa APR sax laay wax di ko dugal foo xam ne yu ñàkk fayda yoo xam ne ni amut ñun yoruñ soxnay président boo xam ne fu mu dem bu tëgg jógee mu raatale bool yaak yeneen ak yeneen bàyyi leen seen caaxaan yi beneen bi ci des mooy dafa am jeu bu doy waar bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def te bàyyiwu leen ci xel te waa APR loolu lañ bañ ngeen waxtaan ci parce que defetu français yi la te defetu français yi seen defet la ñoom d'abord bi ci jiitu mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi muy njëkk a dem première soxnaam la ànd ak muy awam deuxième bi muy dem mu ànd ak ñaareel muy deuxième femme yaakaar naa léegi kon loolu dafay nekk
maanaam jëm ci Macron parce que def na woon wala ñoom France dañoo def loi boo xam ne dagal na luñ ñaari jabar moom mu njëkk a indi aawam benn yoon ñaareel ba mu indi ñaareelam ñaari yoon wan leen ne leen li ngeen di wax naan du dugg ci seen réew danaa ko def dana dugg par la force dana jàll parce que lii lañ gëm te moom lañ ci lañ nekk. dafa am lu mu jàngale foofu jàng leen ci avant tout bala ngeen a dem ci loo xam ni dañ leen ci indil ay détails te matu ko ñoom liñ bañoon ngeen wax mooy loolu rek kon ñi koy wax ñoo xam na yor saagu 5 millions na yor saagu 1 milliard li ëpp importance mooy fexe leen ba dégg na ci keesu Sénégal lañ ko jëlee wala ci alalu Sénégal wala jox nañ leen alalu Sénégal ñu koy yàq loolu moo ëpp importance yi ngeen wax ak ñàkk fayda yi nii parce que nag ki lay yéene dee loo yooyu mu xeeb ko ñoom buñ sañoon waxuma la jabaru président waaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax du sol lu baax du yor lu baax du def lu baax te loolu bu ànd ak ndogal yàlla moom da ngeen koy dégg yéen waa APR ni way céet waa réew mii bu ànd ak ndogal yàlla ah bu dee lañ ñu wanoon ca procès ba ñu gisoon ko xam ko dëgg la noonu lañ doxalee li ñëpp bokk ñëpp yem ci bu fekkee noonu lañ doxalee Sénégalais yëpp ànd ceeg ñoom continuer di ànd ak ñoom da ngeen gën a souffrir fekk 50 ans incha allah bu neexee yàlla yéen waa APR. Bougane machine calcul bi moo yàqu xam naa te ki li mu calculé moom boo ko laajee lii da lay jox lii quoi moo tax quoi mais bu daanu nga ci kàmb gi de seet lii mooy faf nag opposé wu nga Sonko mu dëgër nga wàcce ji Jomaay mu dëgër nga ne xaaral ba jël ñaareel bi naa opposé jigéen ñi waaw lii da nga man wat bang jëflante ak jigéen ñi loolu nga man moo tax nga ne na nga opposé wu ak soxna si njiitu réew mi lii nga man wat bang góoru wat bang nga mais yow problème mu calcul nga am quoi Bougane sa clavier bi moo baaxul defari ko suwaay di nga wuti xam-xam de xam-xam da nga ko wuti de argument débat d'idée di nga ko wuti tant que wuti woo ko boo fi wax suñ classe gi rek ñoo lay tontu machine calcul bi moo réer quoi machine calcul bi clavier bi sac bi 16000 yi gars yi wax sa àggu fa bu nga tey di calcul këcc sac bi da ko 3 millions rek bu tàllaay bi daal soxna jiitu réew mi jot 3 millions lay jar danga dee de barke alxuraanu karim ma yow saa boo waxee midi 5 géey gars yi génneel la say fen mënoo noppalu te gëm yàlla. salaam gars yi waxi dof dégginu dof ki def loolu moom mooy Baye Assane Misra vraiment Baye Assane Misra moom daal moom mooy chroniqueur de tous les temps loolu moom na leen ko nungu rek te jox ko ñu dem ci li nga xamante ni moom la déggee li nga xamante ni mooy sorti Bougane ci sac bi nga xam ni Baye Assane Misra vraiment lui il est fort chapeau à toi Baye Assane Misra say analyse maanaam nit ñi xamuñu fi ngay waxee waaye man maa ngi lay teewlu bu baax di dégg aussi tamit ni ngay raisonner les choses ñu déglu Baye Assane Misra ci li nga xamante ni moom la déggee waxi Bougane yi kon nag ñu àndandoo ñu déglu Bougane d'abord après ñu jóge fa dégluwaat Baye Assane Misra gars yi ñu écouté wu bu baax li nga xamante ni moom la Bougane wax ñu toftalal leen ci li nga xamante ni moom la Baye Assane Misra wax franchement waa solution yéen daal gàcce ngalaama vous êtes fort ñu déglu li nga xamante ni mooy waxi Bougane après ñu ñëwal leen ci waxi Baye Assane Misra ñu xool waxi dof dégg nu dof rek moom moo koy faj gaay coow li fan yi mooy sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor sac à main boo xam ne daanaka 7 millions ci francs CFA lay jar ci jamono jooju nit ñi am problème mu ordonnance nit ñi am problème mu faju ba tey ngay dégg centre de santé yoo xam ne amuñu garab ci biir Sénégal ñu war a jël alalu réew mi di. président Bougane ni mu wax dëgg la dëgg goo xamante ni kenn mënu koo dindi kii nga xamante ni mooy soxna si président bi muy dem bu wutoon ak mbuusuk 100 francs tegle ko def si ay yéreem Bougane du ko wax dara moom na waroon a def mbuusi 100 francs yi bu ci amoon ñett bu ko teglee lu mu lem mën na ko saa dugal gàddu ko ànd ak président Diomaye yi ñu daal di dem si jàmm mbuusi 100 francs yow loolu su doon yow nga bàyyi ko ci waaw
foo def sa yére yomb na waaye lii dafa metti président Diomaye doonoon ab militant nekkoon fii maam président Diomaye pour nga considérer ko président day jafe léegi nag tey jii mu doon sa kilifa doyut mu yëg si avion yi di wàcc ànd ak ay soxnaam bu tayee mu ànd ak kii suba mu ànd ak kee di dem ak a dukki loolu dafa metti waaw loolu dafa metti. mais soxnaam nan lay àndee ak njiitu réew mi di yor mbuus Assane. ah baax na ginnaaw saag bi dafa seer na wutu mbuus rek def si ay yéreem dem si jàmm bu ko defee ñu xam ne moom kat wax dëgg yàlla mbuus la yor teyit saag bi kii li mu wax ñi wax ni trans. dañ koy jëmale rek ci Bougane Gueye Dany un soi-disant opposant un soi-disant politicien un certain Bougane Gueye Dany moom la ñuy waxat Bougane on ne comprend pas Bougane ñun xamuñu kan mooy Bougane quoi en fait doo xam lan la Bougane bëgg doo xam ndax Bougane intérêt personnel moo ko tax a jóg wala Bougane réew mi ko tax a jóg wala Bougane tur lay wut en fait doo xam ban la ci parce que opposé du haine du mbañeel dañoo bokk réew mi bokk am kenn ku ne am sa ngëm-ngëm dégg nga nekk politicien ma nekk politicien ñuy xeccoo réew mi yàlla teg na ko ci loxoy kenn donc lenn moo mën a am soit ma gëm ndogul li yàlla dogal ci yow soit damay ñëw jàppale ñu ànd liggéey réew mi wala ma dem toogee ne di la opposé wu boo ci mënti def baax na soit da ngay ñëw ànd ak man ñu bokk réew mi liggéey ko xayrul àndoog man da ngay dem def opposition ce soir la mais bu fekkee da ngay dem def opposition lu teewut opposé kenn bañu ko opposé du haine nga opposé ab gouvernement du haine gouvernement boo xam ne tegul la lenn tegul la benn jaay doole deful la dara yow à tout moment yaa ngi seet noo ko diabologie ak askan à tout moment yaa ngi seet noo donc loolu la ñuy xaar ci président de la république mais ci ay tappale ñenn ci ay sénégalais ñu créé ab 100 jours lan mooy 100 jours on ne connaît pas 100 jours Bougane ci 100 jours yi mu génn ñii dana woor askanu Sénégal ci nan dans 3 mois ci nan la gouvernement nan la les nouveaux autorités de ce pays ci nan la ñu mën a wooree askanu Sénégal ci 3 mois quel que soit alpha nga nangul leen ne ñii am na benn pas bu ñu teg am na benn point bu ñu teg mais Bougane nangulu leen benn point boo xam ni gouvernement bi teg na ko te pourtant bu ñu ko waxee rek te yàlla tax am na ay points yoo xam ne ni gouvernement bi teg na ko mais doo dégg ko ci addu ci opposition d'accord naa ngeen opposé wu là je suis parfaitement raison avec vous jouez votre rôle beneen bi mais jouez le rôle d'opposant mais pas le rôle de manipulateur donc ñu lu ñu gis c'est li nga xamante ni mooy ay manipulateurs ñoo toog di manipuler askan wi di jéem a jaxase jeunesse su Sénégal ak ce nouveau régime et ça ne passera pas beneen bi mu génn barki démb ak Njaay ñu ne diite waay le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di dem Jeux olympiques yi xew fële ci diwaanu Paris la France ànd ak soxnaam gàddu benn sac un leader politique OG di wax su saabu jigéen mais c'est malheureux quoi c'est malheureux loolu ab xale yu ndaw yi di doxantu sax duñ ko wax un leader politique qui aspire à diriger ce régime ce pays amul lenn lu muy opposé loolu di wax ci saagu jigéen boo xam ne ni naan saag bi daal 3 millions lay jar te loolu ay kàcc la lépp ay fen la dara du ci dëgg mais ni yow da nga singili kii singili njabootam beneen bi mu ne Jeux olympiques yi ana lan la fa président di wuti mais Bougane il est kii Jeux olympiques boo xam ne ñaata chef d'état ñoo fa dajee maa ngi koy dégg sànq ci Mansour Touré mu ne là-bas Jeux olympiques yoo xam ne nii ñaata chef d'état yoo xam ne kenn ku ne mu ngi jéem a jaay réewam en même temps le Sénégal va organiser les Jeux de 2026 Jeux olympiques 2026 fii Sénégal après
nga ne le président moom warul dem Jeux olympiques yi mais Bougane mooy kan mais qui à tout moment il nous montre que il n'a rien dans sa tête Bougane à chaque fois il nous montre que il n'a rien dans sa tête bopp bi dara nekku ci nit ku nilaar la nit ku ñàkk xam-xam la ba pare bëgg a opposé wu voilà ces gens de nilaar yoo xam ne ñuy bëgg a ñëw taxaw di tànqal Sénégalais yi ak wax ne dañuy opposé Sénégalais yi ne dañuy opposé wu pour ñoom dana am ay xam-xam wala dañu bëgg a aspirer pour diriger ce régime alors que tous les actes que le président de la République mu ngi koy mener pour jëmale réew mi kanam nga ne non non loolu du acte yu baax quoi yow est-ce que bëgg yow en fait yow est-ce que bëgg nga réew mi Bougane tey bu ñuy analyser dañ naan est-ce que Bougane mii tey moom bëgg na réew mi parce que bu fekkee bëgg nga réew mi yenn taxawaay yi doo ko taxaw un président de la République qui quitte ce pays pour aller assister les JO de Paris dañ ko faa invité du moom moo xëy rek jóg dañ kaa yónni lettre d'invitation invité ay moromi chef d'état am ñaata chef d'état ñoo fa dajee tey discours bu mu fa mënee ci ñaata chef d'état ñoo toog di ko déglu un discours exceptionnel doo dégg opposant bu ci wax doo dégg kenn ku ci wax d'accord nañu lépp lu président de la République def lu rafet bu leen neexee yéen opposants yi ngeen sul ko mais ñun ñu ànd ak moom ñun ñu ko fal ñun ñu doon ko xeexal ñun ñu doon xeex pour le changement de ce pays di leen wax ne lii la fi président def tappale baaxul Bougane baal ci tappale yi nga nekkee Bougane yoon bi nga jaar baaxul ki lay conseiller wul la mu ngi lay dugal ci kàmb te xamoo ko Sénégalais yi cofeel gi ñu amoon ci yow ak bon commencé na rocceeku te mu ngi jeex tàkk man bokkoon naa ci jeunes yi nga njëkkoon influencé ba ñu gëm sa programme man bokkoon naa ci mais bi au fur et à mesure bi ma demee ba ci biir laa xam ne yow mi nitu intérêt nga nit koo xam ne ni dara ñor la sa poste moo la ñor ak nguur yow d'ailleurs dans ta tête rek yow yaa ngi def sa bopp président lépp loo dugg nag sa télévision boobu ñoo la ko may lépp loo dugg sa télévision bokk na lu ci parce que ñi ma dégg ñii ak ñuy tudd ci ñuy wax sa télévision nekkuñu ci leen lu jay la di la dugal ci kàmb Bougane ki lay conseiller wala bokk ñu la entouré di la diggal ci wàllu politique diggaluñ la lu baax reculer nga dem xooli say bokk ut entourage bu baax ñu xam politique di la tegal ci yoonu politique nga opposé wu nekk ci yoonu opposant bu baax pour aspirer diriger à série mais bu fekkee nii ngay continuer di politiquer wallahi azim doo mos a dem élection doo mos a gagné ab chef de quartier sax waxuma la mairie Bougane fi nga teg sa tànk baaxul bul opposer des personnes bul acharné wu ci ay personnes bul acharné wu ci ay nit bul acharné wu ci jabaru jàmbur bul acharné wu ci nit yow aspirer diriger ci réew opposé wu ci programme man d'accord naa lépp loo xam ne ni gouvernement bi teg na ko nekk loo xam ne ni àndoo ci bu la neexee nga critiquer ko c'est possible mais ni ngay critiquer du noonu nit ki bu solee nangam nga ne noo warta sol nangam bu doxee ci kaw tapis bi nga ne noo warta dox ci kaw tapis bi Ousmane Sonko ànd ak Diomaye nga ne noo waru ànd ak Diomaye c'est quoi le problème actuellement maintenant vous voulez quoi diviser ces deux personnes pour muy opposer et ça ne passera pas vous voulez diviser Ousmane Sonko ak Diomaye pour mieux opposer pour attaquer Diomaye pour jéem a manipuler Diomaye et ça ne passera pas même si Diomaye moom kenn di dem rek man xam naa ne mënu leen ko manipuler allez chercher des idées dem leen jàngi dem leen wuti xam-xam lu tax seen opposant xaw a métti parce que niveau bu fu ñu ko yéegal moo tax fii Diomaye ak Sonko yéegal niveau bi moo tax ngeen am problème mu tey jii di opposé wu déglu naa kii barki Demba Ndiaye muy wax si benn kii mais da ngay dégg bu Thierno Bocoum muy wax yoo xam ne nii da nga naan non Thierno Bocoum bii daal lu muy defaan en fait doo xam lan la yow nit ku saaga nga taxaw nga ne dama am problème ak moo bi ba pare nga ne saagakat yu doon saaga tey ñooy corriger ñuy saaga mais c'est quoi le problème maintenant yow da nga mosul digg Ousmane Sonko ne Macky Sall dafay fen mosul ko dégg fen mosul dégg Ousmane Sonko ne le président de la République nangam Ousmane Sonko ci ay idée la doon opposé wu ba leen tappale yi nga nekk Bougane génn ci li nga ne ki lay digal tegul la ci yoon bu baax
te ñun mënu leen ñu manipuler vous ne pouvez pas nous manipuler et vous ne mënu leen ñu manipuler ñun lu ñu gëm nañ ko mooy Seydina Ousmane mu sell